asalaamaaleykum mbokk yi safo seetaan GTV 72 dal leen ak jàmm foofee ci département Guédiawaye UNESCO di kuréel googee nga xam ne day taxawu lépp lu jëm ci wàllu professionnalisme métier association yaak chef d'entreprise bi ñu fas yéene waxtaane du waxtaan wu am solo njiit la di Sébastien ak kii di El Hadj Ndiaye duñ def lu dul ñu teewlu kàddu yoo fi jot xuusee ci micro Makhali Kane. Oser, le progrès à ce prix. On dit souvent que l'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt. Alors, une question. Pourquoi le coq finit toujours dans la marmite? Parce que l'avenir appartient à ceux qui osent, à ceux qui ont le courage de défier le monde. Alors, mesdames et messieurs, je suis cette voix, je suis cette graine semée dans la peur, mais arrosée par l'audace. Je suis une voix parmi tant d'autres, mais aujourd'hui, j'ose parler. Car moi aussi, j'ai compris que le progrès ne se donne pas, il se paye. Et j'ai décidé d'en payer le prix. Adamo Sow devant vous, porteur de voix et défendeur de la foi. Avant d'entrer dans les tréfonds de ce macrocosme, permettez-moi de faire une élucidation conceptuelle des termes. Oser. Oser, c'est défier l'inconnu, braver les obstacles et parfois affronter l'incompréhension. Quant au progrès, c'est une évolution positive, un développement continu vers un état jugé meilleur. Et le prix, mesdames et messieurs, le prix désigne ici tout ce qu'il faut supporter, de résister, de sacrifier pour atteindre un objectif. Au vu de ces définitions, notre sujet s'articulera autour des axes suivants. Refuser la peur, payer le prix de l'inconfort et oser au nom du progrès. Alors oser, le progrès est à ce prix. Cet marxisme résonne comme un appel à l'action, un appel que chaque avancée humaine a été le fruit d'un courage indomptable. Et l'exemple le plus pertinent pour être le corps de mes dires ne serait être que l'exemple de cet homme, ce brave guerrier. Prenons un instant, revenons dans l'histoire. Martin Luther King. En 1963, ose défier une Amérique divisée avec son célèbre discours « I have a dream, I have a dream ». Il ose rêver d'égalité raciale dans un pays qui l'étrangle. Grâce à son courage, une nation a été secouée et les progrès des droits civiques ont été harassés et non offerts. Nelson Mandela, 27 ans de prison pour oser croire qu'un pays brisé par l'apartheid pouvait un jour être uni. Son combat a certes coûté cher, mais sa liberté a changé l'Afrique du Sud. Car le progrès n'est que le développement de l'ordre. Et aujourd'hui, UNESCO a osé. Il a osé. Le développement n'est que le développement de l'ordre. Le progrès, c'est pour nous, nous jeunesse. Oui, mesdames et messieurs, oser est un prix, mais c'est le plus beau des investissements. Sans ceux qui osent, il n'y a pas de pont, il n'y a pas de justice, il n'y a pas de révolution, il n'y a pas de progrès. Alors, mes frères et sœurs, à notre tour, osons. Osons lever la voix là où d'autres se taisent. Osons marcher là où d'autres reculent. Osons croire que mon meilleur est possible, car le progrès est à ce prix. Et c'est Dieu Africa, Elam Polo Kalkisa, Mukili Mubimba, Elonina Yango, Yasolo. Voilà. Nous allons conclure avec le professeur Arabessi. C'est lui. Non, le professeur Arabessi va conclure parce qu'il fait partie du conseil pédagogique. Si Sébastien n'a pas de questions à répondre, donc moi Donc, vous me permettrez déjà de saluer tout le monde, de dire bonjour à mon doyen, mon frère, Mamoudou Yaba, de saluer la présence du proviseur et de mon ancien prof, également de toutes les parties prenantes. Assez bien les projets similaires, d'autant plus que je vois que Sébastien vient de Saint-Nazaire et que nous, on vient d'inaugurer notre 4e campus en France, qui est justement basé à Saint-Nazaire. Nous en avons 3 avant, à Paris-Cachan, 3 à Montpellier. Et j'ai accompagné l'ouverture du projet africain, qui est le 5e campus de l'EPF, qui est l'une des plus grandes écoles d'ingénierie en France, qui vient de fêter un siècle d'existence et qui a un projet sociétal. Et je vois que ce projet, au-delà d'être une école, est un projet sociétal. Le projet sociétal de l'EPF
c'est que c'est l'une des premières écoles à avoir pensé ouvrir ses portes à des ingénieurs avec eux. Donc c'est une école qui pendant 110 ans a formé pratiquement 80% des ingénieurs françaises avec eux. Et c'est ça qui était le projet et qui en a fait aujourd'hui une fondation et qui est devenue aujourd'hui une école accréditée CTI et qui préside même la CDFI en France. La CDFI, c'est l'instance qui dirige les 206 à 210 écoles d'ingénierie françaises. Donc c'est pour dire que je comprends aisément ce projet et je pense que Elhadj l'a dit, au-delà de ma casquette de directeur de EPF Africa et membre du CODI de l'EPF, je suis un expert à l'espoir du ministère de l'Europe et des Affaires étrangères de la France. J'ai accompagné pas mal de pays, surtout en Afrique centrale, dans leurs projets d'installation, d'enseignement, dans tout ce qui est sciences, technologie, ainsi de suite. Mais si je fais un commentaire, c'est pour vous dire qu'il faut y croire, il faut l'appuyer, il faut l'accompagner. Ce n'est pas à moi de vous apprendre la résilience, parce que la résilience aussi est le commun des écoles d'ingénieurs. C'est un jeune de la banlieue. Il a fait ses études ici à Guédiawaye, Pikine Est Limamoulaye. Ensuite, il est devenu professeur d'histoire géo, n'est-ce pas? Donc, c'est un digne fils de Guédiawaye. Qu'on enlève mon nom dans la direction de l'école. Parce que je ne voudrais pas être son chef. C'est mon professeur de sciences éco. Eva, tu viens, je te donne la parole. Okay, bonjour à tous, je vous espère bien portant. Moi, je m'appelle Sophie Eva NN et je suis récemment diplômée en licence génie civil. Et je suis la présidente du collectif Les Slameurs du Yasalam, voilà, qui œuvre dans la conscientisation des jeunes à travers l'art, la poésie et le slam. Voilà, aujourd'hui nous sommes là, invités par notre père, je dirais, M. Elhadj. Et je trouve le projet très intéressant. C'est un projet très intéressant. Nous, jeunes, voilà, on a envie d'être formés, voilà, de s'initier dans le domaine professionnel. Mais le problème en est que il est difficile de trouver une formation qui t'assure une immersion professionnelle. Allô? Voilà, parfait. Qui t'assure une immersion professionnelle. Et d'où se trouvent beaucoup de soucis dans l'intégration. Vous voyez des jeunes qui ont étudié jusqu'à avoir la licence, le master avec zéro expérience. Et arrivés dans le monde professionnel, ils retrouvent beaucoup de difficultés à trouver leur marque, tant dans le domaine professionnel que dans l'exploitation et l'évolution de leur carrière. Et ce qui est très compliqué. Et quand on voit ce genre de projet-là, ça nous fait rêver. Mais après l'apport de temps, je dirais après, est-ce que nous avons la chance de bénéficier par rapport à ce genre d'éducation, de formation qui scie parfaitement par rapport à notre ambition, nos idéaux et nos projets d'avenir? C'est la grande question que je me posais parce que là, tu vois le projet, tu dis waouh, c'est ce qu'il me faut. Mais après, est-ce que aurons-nous l'occasion d'en bénéficier? Est-ce que le temps de réalisation feront que nous aurons l'occasion aussi d'intégrer ce genre de formation? Alaikum. Voilà, avant tout de commencer, je me nomme Mohamed Kébé. Voilà, je suis un élève à Seydou Nourou Tall, plus précisément Pikine. Voilà. Je me sens plus à l'aise sur ma langue maternelle. Mieux vaut, je vais parler. Nous avons une association ci Wakinan bi ñu tuddee ko ànd liggéeyal sa gox. Voilà. Il y a des gens diplômés, voilà, il y a des gens qui n'ont pas diplômés, voilà. Am na ñuy liggéey, am na ñoo xam ne am na ñuy jàng. Voilà, dañoo nekk benn association boo xam te ni ñëpp la regroupé. Voilà, te leen taxukaa jugal lu dul liggéeyal sa gox. Te en plus bëgg nañ am ñu ñuy jàppale pour ñu mën a sokkali suñu gox parce que ñun kase yaakaar na ni mënuñ ko doxal. Parce que seen participation yaakaar naa ni moom lañ gën a soxla parce que ñun kese mënuñoo doxal suñu projet parce que voilà on est des jeunes voilà amaguñ dara si lu dëgër loo xam ne peut-être buñ ko voilà. Man Khadim Ndaw laa tudd donc dama nekk acteur du milieu professionnel. ñëwoon assister tey si lancement wu école de formation bi. Voilà, mu nekk école de formation professionnelle boo xamante ne voilà c'est quelque chose boo xamante ne bon soxla nañ ko les jeunes soxla nañ ko particulièrement les jeunes sénégalais voilà donc ñu invité woon ñu si ñu am vraiment mbégte ak contentement donc teew si
voilà donc pour partager ak ñoom sunu ay ressenti partager ak ñoom sunu jàngat par rapport ak ñoom projet bi nga xam ne moom la ñu am bon mu nekk projet boo xam ne am nañ ci yaakaar projet boo xam ne jàpp nañ ne bon les jeunes soxla nañu ko parce que voilà aujourd'hui ku nekk xam na ne en termes de formation donc am na benn décalage bu am entre le milieu professionnel ak exactement les enseignements qui sont dispensés au Sénégal donc bu fekkee formation bu mel nii boo xam ne day accompagner les jeunes dans les métiers bu ñëwee donc dañ koy accueillir à bras ouverts donc rafetlu ko quoi. C'est Mamadou Yaya Ba, responsable politique APR à Guédiawaye yaay si Wakhinane Nimzatt. Alors tey solo bés bi yaakaar naa ne bés bu am solo lañ dajee tey fii nii parce que ku wax formation professionnelle wax préoccupation bi nga xamante ne ndaw ñi am nañu ko donc nag comme ni ñu koy waxee Sénégal dafa nekk réew boo xamante ne plus de 65% yoo xamante ne ay ndaw lañu. donc nag ñooñu la ñuy taxawu toujours pour nga xamante ne ëllëg ñu mën a tax ñu xool lu ñuy taxawee seenum réew te ndaw nag lii tax mu mën a taxaw réewam mooy am une bonne formation am bonne formation également dafay tegu tamit si ñu former la si métiers yi nga xamante ne entreprise yi nga xamante ne ñooy jël xale yi dañu koy soxla donc moo tax toujours dafay nekk ay formation yoo xamante formation ciblée comme ni ñu ko waxee fii nii mu nekk lu am solo mu nekk loo xamante ne c'est venu à son heure. C'est vrai que nag école de formation yi bëri nañ mais toujours dañuy am ñoo xamante ne un plus si li nga xamante moom lañ te gis nañu ko fii nii si li ñu fi présenté nekk na loo xamante ne incha allah duñ ko déroulé képp ku fi jógee pour nga intégrer dina yomb pour nga dugg si nga xamante ne si vie active bi dina yomb donc moo tax ñu kontaan si vraiment sawar si également ñëw si accompagner suñu benn xarit bi nga xamante ne mooy El Hadj Malick sawar si également ñëw fi fekk fi ñoo xamante ne également c'est des acteurs de développement ici à Guédiawaye à Wakhinane donc loolu moo doon suñu solo suñu présence bi mu nekk lu am solo ñu leen si remercier di leen di sant bu baax si taxawaay bi nga xamante ne moom la ñu am pour les populations de Wakhinane Nimzatt et pour de Guédiawaye pour la Wakhinane moom saa bu mu soxlaa ma taxaw parce que man dama ne sama existence d'abord à Wakhinane bala may wax leneen dama ne Wakhinane buy compétir fii si Guédiawaye du ma xool beneen commune du Guédiawaye du nekkee nag c'est dans l'échelle départementale Guédiawaye la mais pour le moment je suis foncièrement de Wakhinane li doomi Wakhinane bëgg loolu laa bëgg parce que doomi Wakhinane laa li nga xamante ne mooy jëmale Wakhinane Nimzatt si lay taxaw si lay dox guddi ak bëccëg et loolu noonu daf maa jaral lu ne donc nag xam naa li tax nga posé question bi parce que fi ñu jëm élection locale daanaka soreetul mais ni ñu taxawee woon dinañ ko gën a taxawaat parce que ñun nekkuñ suñu personne kese moom moo ñu ñor mais dañu gis toujours li nga xamante ne moom la population yi di sàkku si yow population yi ñooy ñëw ne la Mamadou Yaya ñun dañ bëgg nga taxaw si nii baa nga taxaw si nële te ni ma toog fii si salle bi rek maa ngi jotaat ay messages yoo xamante ne c'est dans ce sens donc pour vous dire que dinañ taggaat suñu ceinture wàcc si terrain bi liggéey pour Wakhinane Nimzatt waaw comme d'hab. Voilà, Mamadou Guène, je suis le directeur administratif de la Confédération africaine des salles francophones. waaw dama ñëwoon répondre à une invitation de monsieur El Hadj Malick Ndiaye parce que dañuy yëngu mag moom ci domaine Scrabble bi voilà et puis projet bi nga xamee ne moom la initié nekk projet bu ma intéressé donc ma ñëwoon taxawu ko waaw loolu moo doon suma teewaay ci barab bi. oui c'est que fi mu toll dafa di loo xam ne ñun du wax Sénégal sax mais Afrique dañu koo soxla parce que ñun dañoo xam lu dul enseignement classique ah def l'école primaire def le lycée def l'université et en plus boo demee ba nga pare yooyu yëpp ngay ut nag noo inséré woo ci milieu professionnel bi c'est encore très difficile. Voilà des gens qui n'ont pas la chance de faire tout ce parcours là aussi à un certain moment dañuy dévier complètement duñu xam fan lañu jëm. Alors des projets pareils permettent effectivement à tout un chacun mu mën a dugg dans le tissu professionnel quel que soit le niveau bi nga xam ne moom la am et puis dugg ci ak benn formation d'excellence. maa ngi tudd Pape Mama Fall nekk président commission cadre de vie ak environnement monsieur le maire Racine Talla yónni woon ma ci activité bu am solo bi nga xam ne waa UNESCO ñoo ko organisé école supérieure et centre de formation professionnelle lancement officiel des activités nekk tey jii ci foyer Wakhinane Nimzatt. Donc ma dend ak El Hadj Malick Ndiaye di ko féliciter di ko remercier di wax ni c'est pas la première activité bu mu def à Wakhinane parce que depuis bu ñu ko xamee ñun ci ay activité lañ ko xam ci jàppale dëkk bi ci jàppale nit ñi damay wax souvent la politique du toog ci chaise la politique mooy jàppale nit ñi ak noonu leen mën a jàppale te moom mu ngi ci ñu koy féliciter bu baax a baax et je pense que ni tey fekk ko fii mbégte la si ñun di maire ma ko waroon tewee mais ak ay activité rek moo tax jaaru si di ko remercier bu baax a baax di wax ni activité bi dafa am solo pour la commune parce que comme ni ma koy waxee xale yi dañuy jàng ba pare ñu am orientation kii day bëgg fu mu dem kii am fu mu jaar kenn du leen mën a orienté même parents yi sax du ñu egg niveau bu leen mën a orienté te aussi
Wakhinane ne dispose pas d'un centre boo xam dafay mën a orienter nit ñi kon lii c'est un plus donc la mairie da koy accueillir à bras ouverts pour nga xamante ni ñëpp ñi nga xamante ni je parle pas des licences et des masters mais CPS bi nga xamante ni dina permettre nga jàngal xale bi mu mën def électricité wala mu mën def plomberie nga xam ne métier bu am solo la mais dafa manqué ay nit ñoo xam ne dañ koy def des fois da ngay soxla plombier sax doo ko am ak li nga xam ne mooy électricité ak li nga xam ne mooy ay pavage tey pavage ñëpp bëgg nañ ko assainissement sax bëgg naa ñu ko ci renforcer parce que ay technique la yoo xam ne dañ ko mën a defar ay puisards ak yooyu donc loolu suñ ko lancé fi à Wakhinane Nimzatt je pense que ñun dañ koy apprécier di wax El Hadj Malick ñu lay féliciter di wax ne la commune est prête à vous accompagner si lépp loo xam ne pare ngeen si en tout cas ñun de pare nañ pour ubbil leen sax bureau boo xamante ne da ngeen fay sax ñëw toog à la mairie pour xale yi mën a ñëw ngeen mën a orienter parce que xale aussi ana woon bu fa tolloo dafay soxla ku koy xelal ku ko dimbali ndax comme ni ñu ko waxee Guédiawaye dëkk bi ma xaali mii li may xam na ko dëkk la boo xamante ne ku yàlla dimbali moo fi nekk mais nit ñi mënuñ sax am na loo xam mënuñ ko defee sax parce que pauvreté daf fi domination boo pour xale yi bàyyi jàng dafa yomb moo tax yii bu ñëwee dañ koy accueillir vraiment di ñaanal El Hadj Malick mission bi yàlla na yàlla def mu réussir te mu jaaree ko si moom te remercier bu baax a baax partenaire bi nga xam ne Sébastien bi nga xam ne mooy partenaire bi nga xam moo koy gunge fii te moom mu nekk représentant légal fii au Sénégal je vous remercie. di remercier le maire Racine Talla de Wakhinane Nimzatt di ko sant di ko gërëm si salle bii mu ñu fexe ba ñu am ko parce que salle bi man yàgg naa ko jooy naan Guédiawaye de amuñ sax salle de fête digne de son nom donc loolu moo tax ma def exprès mun naan naa dem fu ma neex def ko fa mais dama en digne de fils de Wakhinane ma fexe defe ko fii di remercier en passage l'adjoint au maire monsieur Nini Diallo man bu ma ko wooyee li mu waroon def ba ma jot salle bi def na ko boo ak Colodine ak ñëpp ñi nga xam nekk fi ak ñoom Céleste ñi fi nekk tout ñoom techniciens yi nekk si foyer bi tout le monde donc projet bi boo gisee ñun ñëw pour Wakhinane lancé ko parce que comme ni ko Pape Mama waxee wax na dëgg surtout CPS moo gën a important formation professionnelle dafa baax si dëkk surtout dëkk boo xam ni dëkk ñu néew dafa bëri néew di doole donc moo tax ñun dinañ fexe ba nga xam ne mairie bi am na dinañ au niveau du conseil d'administration bourse yu ñuy maye pour mairie yi ñu fay ba xam ne Wakhinane Nimzatt am si wàllam idée bi mu joxe c'est une très bonne chose boo xam ne ñun dinañ ñu affecté benn bureau boo xam ne benn bureau d'orientation la wala benn point focal boo xam ne ñoom mairie ñoo ñu koy boole moom mu nekk benn point focal boo xam ne mooy orienté les jeunes de Guédiawaye pour ñu ñëw xam UNESCO lan lay def ba xam amuñu diplôme am nañ diplôme am nañ bac am nañ BFM wala amuñu xool fan lañ leen ni mën a orienté ba nga xam ne dinañ mën a choisir filière boo xam ne UNESCO mi ngi koy def donc di remercier ma tëj di remercier ñi ñëwoon ñëpp tey. D'accord. Donc Sébastien Hubert, je suis président du conseil d'administration de Ginosco, qui est composé en fait de aujourd'hui tout un groupe de Sénégalais importants qui se sont engagés depuis des années dans la formation professionnelle, dont Djibril Sey, El Hadj Malick Ndiaye, professeur Si, Ousmane Diédiou et professeur Mamadou Karfassané. La journée s'est très bien déroulée, ça a été extrêmement intéressant dans la présentation. On a senti vraiment des personnes vraiment qui partageaient le projet, qui étaient emballées par le projet, et les questions ont été extrêmement intéressantes parce qu'il y a eu des questions pertinentes, il y a eu des remarques, il y a eu tout le projet en fait s'alimente à chaque fois qu'on rencontre des gens, et c'est vraiment hyper stimulant, et je trouve que ça le rend encore plus pertinent. Moi, ce que j'attends, c'est que ce projet soit absorbé par la population, les chefs d'entreprise, par les institutions. Il faut que ce projet soit quelque chose où chacun se dit c'est le mien. Et il appartient à personne, il appartient à tout le monde. Et ça ne doit pas être une école, ça doit être vraiment un projet de citoyen, un projet d'intégration, un projet de développement, un projet de robustesse. Que ce soit un projet riche où chacun trouve sa place. Vraiment. Merci. ZTV 60. Le Sénégal en image.